الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. bokki ci yàlla julit bu nekk dafa war a fàttaliku bàyyi xel ci lu muy wax ak lu muy def. naam as-salaf doon nañ wax naan moytul bàkkaar ak bu mu ci mënta doon, waaye moytul tamit bàkkaar bi nga xamante ni mooy bàkkaaru làmmiñ. laa tu'di naas bi lisaanik wala bi jawaarixik. bul lor nit ñi ak sa làmmiñ ak say cër. sa làmmiñ bul ci lor kenn, say cër it naka noonu. bul tooñ ndax yàlla bëggul kuy tooñ. bul lor nit ñi, bul wax lu ñaaw ci nit ñi, bul jëw nit ñi. fexeel ba lépp looy wax muy jëm ci nit na nekk lu rafet, wa illaa na nga noppi. yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw li yasmut. képp koo xamante ni gëm nga yàlla, gëm nga bés pénc, mooy bés boobu di taxaw nga xam nañ la àtte ci lépp loo wax ak loo def, lu tuuteeg lu mag. nee na képp ku gëm yàlla gëm bés boobu bés pénc nay wax, waaye wax ju yiw wala boobu mu noppi. sooy wax waxal yiw wala na nga noppi. bul jëw, bul tooñ, yàlla bëggul tooñ. nit ki donte ni sax ànduloog moom, waaye na nga maandu, na nga maandu ci say wax, na nga maandu ci say atte, na nga maandu ci sa jotaay. bul jëw, bul tooñ, bul wax lu ñaaw ci ay nit, bul wax lu ñaaw ci ay nit. waaye rawatina nag muy boroom xam-xam yi. tey ñaata ci ñun ñooy téye ay boroom xam-xam naan kii dugg na ci diine, kee génn na ci diine, kii lii kee lee, loo xam ay wax yoo xamante ni wala ay masaayil yoo xamante ni boroom xam-xam yi suñ ci laajoon kenn benn ci yooyu dina jël waxtu bu bari, wala dina dajale yeneen boroom xam-xam ñu xalaat ci. waaye tey ñun ñuy jël ay kàddu di ko sànni ci ay boroom xam-xam, ci ay niti yàlla. même bu dee sax du boroom xam-xam, nit dafa war a maandu. boroom xam-xam dañu wax naan, waa salaf dañu wax naan képp koo xam ne danga jël sa làmmiñ di ko tas ci nit ñi, mooy di yàq deru nit ñi, di jëw nit ñi, di tooñ nit ñi. nee nañ boo demee ba toll ci sakaraatul mawt di waaj a dee, subhanallah, yàlla na yàlla may ñu tabaat bés boobu nga xam ni bés la boo xam ne bu doy waar. nga tëdd ci lal di waaj a dee, di bëgg a wax laa ilaaha illallaah. nee na bu doon yow sa làmmiñ dangay tooñ ay nit, di wax naka sudul noonu, di yàq deru nit ñi, di jëw nit ñi, di lekk subhanallah say mbokk jullit. nee nañ instant yi boo ci tollee soo bëggee wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna rasulullah doo ko mën. sa làmmiñ day diis. lan moo ko diisal mooy bàkkaar yi nga xamante ni doon na ko fàgg. doonañ xam man atlaqa lisaanahu fi araadi nnaas amsaka allahu lisaanahu inda sakaraat an shahaadatayn. kon nañu maandu. kuy wax na wax lu rafet, na nga yedd nit ñi, na nga fàttali nit ñi. waaye même booy fàttali nit ñi bul leen xas, bul leen saaga, na nga garder bon comportement comme yonent bi alayhi salaatu wassalaam. yàlla ne yonent sallam wa innaka la ala xuluqin azim. jikko ju mag la yonent sallam yor. yow mii di topp yonent sallam na nga jikko bu rafet. moo xam yaa ngi say mbokk, moo xam ñi nga nekk newuñu ci sunna, moo xam duñu ay jullit, waaye na nga maandu. booy wax waxal lu rafet. wa qulu linnaasi husna. loolu la ñu yàlla digal. wa salli allahumma sallim ala nabina muhammadin wa sallim tasliman kathira.